daara moom mën naa dama nekk xale bu ndaw 13 ans laa am di def compétir ASC Ceddo fa boobu maa ngi dëkk Ceddo Gounass Medina Gounass benn équipe bu nekkoon foofu nawetaan yi ma doon def compétir mais yàlla jàppale woon ma ci nag loolu ba nga xam ne saa yu ma defaan compétir rek man maay jël meilleur artiste donc ci laa xam ne am na lu nekk ci man ci laa continuer di def théâtre ba nii may waxee ak yow parce que nit moom dafa am loo xam bu fekkee dafa nekk ci yow mu nekk nature nekk lu naturel comme ni ma koy waxee ci yow dara mënu koo changer changement moom kii changer mooy ki nga xam ne peut-être dafa nekk nit boo xam complexe la wala koo xam ni dara day fëkk bëtam mais daara moom dara fëkkul bëtam moom benn yaay Faal la benn taalibe Sëriñ Bàmba la dara du ko changer donc ni ma meloon démb ni ma meloon bi ma nekkee xale noonu laa màggee ba léegi changé wu ma dara mais macha allah succès bi yàlla mu ngi def ni fi mu nekkoon mu ngi fa ba léegi loolu moom sant yàlla la loolu nag li koy may nit mooy nga liggéey def ay formation jàng métier bi bañ a doon taalibe bi bëgg a doon taalibe bi pour suba nga doon sëriñam donc loo daanul taalibeem doo doon sëriñam olof moo ko wax mais am na loo xam li ñoo taab bi ak li ñu gësam du benn li nga jàng ba maîtriser ko màggaale ci ak moom di ko def mu nekk don ci yow pour nga gaaw a sàppi nit ñi du yomb mais gars yi nag des fois ñu ne ma luy sa secret ba nga xam foo génn ñu ne daaro même des fois damay toog 2 ans yoo xam ne du ma génn fenn léegi 1 an sax mën naa ba 1 an laay génn ci kooru vidéo bi sinon dañuy toog at duñ ma gis fenn mais du tere soo génnee rek saf gars yi loolu nag sant yàlla la ñi ma formé bari na parce que def naa ay formation théâtre def naa formation Blaise Senghor ndem si yàlla si ma koddu meng maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko taxare ko àjjana jaar naa ci ay loxo mu defal ma formation def naa fa nekkoon naa Douta Seck ci Pafay ñoom Alim Badara nekkoon fa artistes yi ñoom tonton Lamine Ndiaye jaar naa ci ñoom donc jaar naa ci ay loxo yu mag nag ànd naa ak mag ñi ànd ak ndaw ñi loolu la peut-être loolu la limité wu ma ci koor gi kese su leneen ñee damay def mais man maa ngi ci loxo Leuz xam nga nit boo nekkee ci ay loxo moom da ngay déglu rek man déglu rek laay def ak topp def naan ma defal ma def bàyyil ma bàyyi donc ci Leuz la basé wu que ma génn tout le temps ak ma génn sax at su ma ne woon bul génnati sax del toog noonu ma toog bañ a génnati donc bokkuma ki nga xam ne dafa toog rek buñ ko woowee mu dem man dama am ku ma yore koo xam ne ku ne bëgg nga mu yore la macha allah tous di bois ma koy ñaanal yàlla lafal ko cat donc kooku su fekkee dama nekk ci ay loxoom dama koy déglu rek akooram laay déglu instant bi su nee ma toogal ba koor gi nga génn ma génn su beneen produit amee mu ne ma ci lii nga war parce que defoon nañu taxi mais pour l'instant ni 3e saison bi dawagul mais tourné nañ ko ba pare te loolu tamit Leuz la dina ma neex Leuz la fi jaaragum pour l'instant yëpp ci ay série yàlla dogal na ci loxoom la laaj nga ma question bu ma neex question boo xam ni mën naa ci rek cof mais mënuma ci sori parce que su ma ci soree sama xol day tooy donc loolu naturel la sama diggante ak moom sànq rek maa ngi koy wax parce que tey yéen a ngi ma fekk ci programme am muy formation bu muy démarrer ak waa francophonie ak tata yu ma faal sama yaay boobu donc kooku bi may wax ak moom sànq ci kanamu sama yaay bàjjen ak maman yu ma faal ak ñoom layti sama xol dafa tooy déjà daf ma këf parce que xam na ni kon damay jooy moom kenn la ci man man dama judd ba dëgër xaw ma sama papa dama ko yeex a xam donc ci Leuz laa njëkk a amee amour paternel comme ni ñu koy waxee ci Leuz laa ko njëkk a sentir que ni kii sama papa la sentir ko ci moom avant may peut-être di gisaatee waat ak sama papa ba tey maa ngi sama papa sa benn affection bi amuñu dañuy toog ay yées duñ déggante Leuz mosuñu toog journée bariwul kon ñu toog journée ba mu jeex te déggante wuñ loolu bariwul su amee rarement lay doon ci semaine bi donc kooku dañuy partager lu bëri muy Baye Fall te nag du jàppuma ko pour peut-être nit ñi dañuy def bu ñu gisee ñaan ñu ne intérêt la wala dafa bëgg peut-être comme ni mu koy génne mais Seydina Mouhamed xam na ni mën ak Leuz lu naturel la dama koy wax ne que papa bul nekk sax nay def dara sax te bu ma ci bokk ci laay gën a yëgee sam bopp ci moom maa ngi moom du loolu du liggéey mais li ñu lié peut-être liggéey la woon mais après dafa amaat leneen lu nekk ci suuf lu dëgër muy complicité muy xaritoo muy papa ak doom mu may laaj ay conseils may partage moom rek mooy xam sama nakar man nit du xam sama problème man su ma ñàkkoon bay jooy doomu aadama du ko xam sama yaay daf may wax loolu damay tëju sama néeg rek toog noppi jàpp sama ñaam su ma amee xaas nag ñëpp xam ko parce que damay génn lu ma war a faj ko su ma amul kalu naa sama néeg noppi mais Leuz rek mooy xam sama problème su ko fajee ak bu ko fajul moom moo koy xam donc man ak moom beneen affaire la ma koy ñaanal rek yàlla su ma yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak moom man pour moom rek moo fi nekk maison production parce que namuma leneen na ku ne yor leneen du ma gis kenn du gis Daaro ci leneen peut-être mu nekk accordu Leuz mais Daaro moom Leuz Média la mën nañ ma xaar ci beneen facette parce que talent bi mu ngi fi boo amee ku nekk ci sa gannaaw ci koo xam ne nii macha allah Leuz day personnage yi mu fi créé bari na bu ñu doon lim ñi Leuz génne ak personnage yi mu créé nga xam ne ñii bi ñuy ñëw ci Leuz dara nekkul ci ñoom Leuz a def ci li nekk ci ñoom man amoon na bien sûr que lu nekk ci man mais da doon nelaw li ciy gën a yeewu Leuz la donc pour ma créer personnage day yomb
day yomb soo seetaanee dina ma ne da ngay gis facette yu bëri yoo xam ne dafa différent te kenn ku nekk am nga say fan sa bopp te ñëpp a différent Oumy Diagne beneen facette la Fodé nga gis ko ni mu noppee léeb-léeb bi beneen facette la nga gis Adja Fall ñëw ci way beeg taasu bi ba pare di pettaaw beneen affaire la nga gis ma Aïcha ñëw bari wax bi saf xorom affaire yooyu beneen facette la xës ñëw di ñamax-ñamaxi nekk rappeur leneen la Mbaye Diop indi dibi bi boo waxee mu jooy te yëpp Leuz a ko créé Alaaji Rafet ñëw ci sëriñ bi bu ma ko doon lim fii laay fanaan donc Leuz beneen affaire la boo xam ne nit ñi mënuñu ko xam nag suba lañ koy comprendre danaan tekk mais mu ngi gis leneen ginnaaw Arabie Saoudi lay xoolu sa fii gars yi xamuñu Leuz bugguma ci woon sax wax nag parce que nekkuma bugguma naan man maa def lii dama naan du moom dama koy delloo Leuz damay delloo buum ca mboy ga mais yàlla suturaal na ma ba nga xam ne koor gii ñu génn kooru booy yi ñu ci bëri seetaan nañ ko ba tey gars yi dañ ma koy laaj yàlla def na ni man maa ko def te ci baaxam laa ko defee ci ndigalam laa ko defee ci xelam laa ko defee donc Leuz mën na ma damay nekk ak moom tout le temps te nit ki moom boo jëlul ci moom dara jarul sax nga koy jege nit boo nekkee ak moom jege ko rek war nga am sens su jéem a jàng ci moom dara donc Leuz li ma jàng ci moom bari na ba nga xam ne fi mu toll nii su ma demee bay réaliser benn film bu jeex ma pare ci boobu maa ngi ci beneen projet bu bees bu tudd Cey lii na ko gars yi xaar Cey lii benn affaire bu doy waar boo xam ni comédie 100% la da ngay ree ba kontaan macha allah te ay jeunes ñoo koy def ay xale te ku ne xam ne liggéey xale dafa metti pour jël xale bu ndaw def ci moom dara te yàlla suturaal na ma ba jikkoom baay faal gi mu doon def na man ma doon yaay faal ku ne mën naa nekk ak moom man dama naan mën naa nekk ak jaan sax ci biir ba xam te du ma màtt donc Leuz moo def ci man loolu ba nga xam ne xale yooyu maa ngi leen di encadrer mais di leen jàppale ci nan fonk seeni waajur di leen tàggat ci nanu gëm seen bopp que aar bi nanu jàpp ni jigéen ñi nanu gëm seen bopp que ni waruñu ci fo waruñu ci jaaxaan dañ ci war a réussir dañ ci war a teral seeni waajur donc xale yi du lu may wax mais pour wax leen ni que rek waruma ko sax wax xaw ma na laa mën a expliquer daal mais peut-être question boo ma posé la pour leeral la nanu bàyyi xel xale yooyu bu baax a baax xale yu am talent macha allah. waaw daara bi am na différent bu bëree parce que tout le temps nit daf ma koy wax damay dajeeg nit ci xew mbaa ma dajeeg nit fenn mu may seetlu ndekete dañ may seetlu mais man du ma remarqué après da ngay gis ñu koy waxtaan mais kii daaro la ñu naan moom dafa yaru waa moom nii la yembaree parce que man damaa ñàkk fayda bu ma séewul bu ma la xamee xam naa la man su ma la xamee moom mën naa def comme ni may gisee ngay reetaan aw ma problème boobu mais su ma la xamul dama timide tellement que doo comprendre donc su ma dajeek ay nit des fois damay noppi sëggi duñu xam te bu ma la xamul mënoo ma wax loo daaro dafa yaru waa daa ndekk nii nga yaroo affaire yi ma ne déedéet donc am na différent moom su may gisee nag bu caméra yi moom bu tàqee daaro beneen doomu aadama la day mel ni dafa am lu ma roof suñu coupé ma nekkaat ki ma doon. daara boobu mënul toog tamit loolu personnage la bëgguma démentir sax parce que gars yi dañ naan buñ la waxee buñ la tegee benn personnage su fekkee tant que demuñu ba coller le motif que ni moom nga rek mooy assumé woo ko donc damay wax ne que dama réussir rôle bi moo tax ñu ñëpp ni sénégalais yëpp ni mënuma togg loolu contentement la mais damay naan man tout le temps bu dee nee nañ mënuma nan ma sees si man damaa bëgg a joxe lekk parce que sama maam da daan togglu ay mbana. fajkat la woon yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana da daan faj mais da daan toggulu ay mbana jaaykatu koko yi ñiy jaay ci mbedd yi xiif ku sonn ku dox ba lii suñu kër nga daan lekkee chaque jour day rey ay nag rey ay xar rey ay ganaar donc ñun ay joxekatu lekk leen famille bi ma bokk ku ma xam man xam ni mënu ma sax ñàkk bañ a togg parce que boo ma seetaanee ci gargot année bi ma ko defee maa ngi naan kuddoo damm sama maam kuddoo damoon ci loxoom ñun kuddoo damm ban mu wooyee ma ci kuddoo damm lan ma doon wooyee ci gargot boobu donc du ma wax ni que mënuma togg mais sama jëkkër xam na sama famille xam nan ku bëgg a xamit ndax mën naa mënuma fekk ma sama kër en tout cas nan bu nuy jaawale personnage ak personnalité doomu aadama bi nanu xam ne lii ka personnage la woon jeex na mais buñ bëggee jàpp ni que daara mënul togg nan ma seesi relation yaay ak doom yaay sax lañ koy wax ba léegi man yaay bi may wax ñëpp ci bidéew yaay lañ ko mujjee di wooyee ñëpp yaay lañ koy wax donc dama koy wax chaque jour fu mu nekk ak fu mu nekkul moom ndey ji seex la njaaxaanaay la tëddee yaay ndey ji seex la moo tax ñu naan ko yaay sa fameem laa bokk ànd nañ Paris bi may wàcc dama am naa fa belle sœur am fa ay famille mais kër doomam laa wàcc maak moom bi ñuy dem Bercy falan yendu ñu teral ñu jox ñu lekk jox ñu naan fanaan naa fa ak moom donc man ak moom beneen affaire la maak yaay ñu teral ma bu dafa dem ba famille bu ñu xewlee ay doomam kenn di ci ngénte wala ñuy takk jabar ni ñuy génnelee teraanga ñi bokk ci famille bi noonu lañ may génnelee teraanga njëkke dañ may indi teraanga keroog bi mu demee Paris yàggul dem fa xew bi mu ñëwee daf ma indil ay vax indil ma ay piis indi ma xaalis ma ne ko yaay lii lan la mu ne ma sa teraanga njëkke la parce que yow da nga war a séddu ci sama famille ni ma xëy na da nga fekk am ñun jox cër mais ñi ci amagul soxna bu ñu takkee da ngay am cër te daf ma leer ni que lu dëggu ci biir xolam la donc moom te du man rek la ko def ñëpp la ko def Ndey Jàlloo
kat yi si mais ku képp ku joué doon doomam keneen ki comment dire tamisé ci beneen film bi léegi Golden waa Jupiter doomam la te dañ joué ci yu taxi mu nekk yaayam képp ku joué ak yow ni ko yaay après daf koy def loo xam dëgg la moom équipe Leuz TV beneen affaire la parce que fii nit ñi comprendre ñu mais famille la boo ñëwee sax da ngay adapté wu famille la parce que li ko jiite rek mooy garab bu nekk bànqaas ba Leuz moo jiite lépp nekk Baye Fall ba nga xam ni képp ku bokk ci moom da ngay ñëw rek ñun famille la boo xam ni dana am complicité déggoo et tout donc li ma leen di ñaanal rek mooy ñun sax nii mu demee nii sax moo gën gis nga Leuz TV bu continué woon ci lancé bi mu tolloon après cat sax damay ragal mu dugg ñu donc ñu stand by bàyyi gars yi di profité noonu bu ñu ñëwaatee ñëpp ni tekk parce que pomme du neew nag